nee na alaa yaa bani haada zamani daawtukum li ixyaai diinin bil ulumi ajibu nee na waay yéen sama doomu jamono yi ma bokkal jamono di dundandoog yéen ci jamono jii mu mën a wax sama wax dem ba egsi ci yéen ngeen di wax seen wax di ñëw ba egsi ci man maa ngi leen di invité forcé wu ma leen maa ngi leen di ñaan jàpp ma ni dama war a am ngëneel lu ma leen gëne wala lu ma leen refe wala lu ma leen ëppalee du ma seen kilifa ba di leen ba di ni wani bay wane kilifteef dama xam ni rek ay mbokk la ñu ñoo bokk jamono te jamono jii ñu bokk di dund ci biiram ñëpp a war a participer ci loo xam ni day jur jàmmi jamono ji jur jàmmi nit ñi koy dunde ba ñëpp mën a am sécurité ci seen wàllu ngëm-ngëm seen wàllu pas-pas seen wàllu koom-koom seen wàllu lekk seen wàllu naan seen wàllu càngaay ak wàllu dëkkuwaay yu décent yu rafet yu am sécurité yu ñu mën a dëkke dama leen di woo pour ñu tabax politique boo xam ni mooy politique buy tax ba gën ci politique yi bu ñu mën a defaree suñu dund ndax politiciens yi nee nañu ci wàllu terminologie mooy nga jàng nooy yéwénale mbiru askan ak xeet ak suuf nee na nag maam Alaaji Malick nee na askan lu koy yéwénal xeet lu koy yéwénal suuf si ñuy dund ci kawam lu koy yéwénal mooy na ñëpp jàng nee na premier droit bu nit am buñ ko war a rendre jox ko xam ni moo ko moom mooy nañ ko jàngal waaw nee na wa taalimuhum fardun walaw bi ijaaratin nee na te jàngal leen farata la jàngal nit ñi farata la donte la da ngay déggoog maître wala professeur ya leen di jàngal nga ni leen maa ngi leen di joxandi lii de wala amaguma lii waaye jàngal leen gone yi donte la gannaaw ga lay lijjanti wala ci biir njàngale ma nga leen di jàngale laay lijjantee lu ma mën a jël ba su weer deewee ma fay leen ngeen mën a am yéen tam lu ngeen mën a yóbbu seen kër mu ni wa illa alayka al ismu yawma liqaa'i nee na soo jàngalul ñi nga xam ni dañu nekk ci sa wet bakkaat bu rëy nga commettre moom nga def te bés penc yàlla dana la laaj naka nga doon déye sa xaalis di ko ndëxañ ci sa poche jàngaloo gone yëla wër ba ñu mën a yeewu ba mën a nekk ay citoyens yu modèle yoo xam ni dañuy participer ci seen développement wu famille seen développement wu kuréel seen développement wu département ak seen région ak seen développement wu réew ak sax au-delà développement wu adduna bi ndax yàlla dafa ni adduna bi yëpp laa bëgg mu développé moo tax mu ni wala xat karram naa bani aadama doomu aadama yëpp aadama ak lu aadama jur teral naa leen man yàlla wa hamalnaahum fil barri wal bahr nee na maa leen teral ñi ci géej géej ñi ci jéeri ji moo xam dañuy tukki wala dañu teew wa razaqnaahum min at-tayyibaat lépp loo xam ni day jagal seen dund ci kaw suuf dale ko ci wàllu souveraineté ñu am droit bu ñu leen war a sàmmal ci seen indépendance seen liberté d'opinion seen liberté d'exercice ci wàllu santé muy wér-gi-yaram ci wàllu économie alimentaire lu ñu mën a dunde ci wàllu économie wala ci wàllu ci wàllu droit territorial lu ñu leen mën a jagalale moomeel gu ñuy moom dëkk ba ñu nekk seen maam nekkoon fa juddoo fa seen maamaat juddoo fa ñu dem ba egg foo xam ni doom yaag sëtaat ya ñoo fa des ñooñu foofu droit am nañ ko fa xaw ma terminologiquement sur le plan juridique duñ koy tuddee waaye am nañu droit du sol ngeen koy wax waaw am nañ ko ca fa nga xam ni dañ ko dëkk dañ leen ko war a saytul bàyyi leen ko loolu yëpp maam Maodo daf ci doon yéen nit ñi ndax dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam yee ci nit ñi mu ni kon nag nit ñi nañ leen jàngal te ku leen jàngalul bés penc yàlla dana ko layoog yow te ameel nga leen ameel nga yàlla bakkaar bu rëy kon boo xam ni tey mi ngi jóge ci ñàkk a jox nit ñi seen ak ndax nit ñi Papa Abdou ñëpp tollowuñu doole ñii dañuy riche ñii moyennement riche ñii ñoom nekk ndóol amuñu dara mënuñu dara xamuñu dara te ñooñu ñëpp état daf leen war a gendiku société civile daf leen war a gendiku société famille yi ak quartier yeeg département yeeg région yi dañu war a saytu di xam lan moo xew ci dundu doomu aadama yi est-ce que nit ñaa ngi dundin woo xam ni day ànd ak honneur
wala déet te ku ñu xañ sa ak la dunde xañ nañ la sa honneur te nit kenn war a ko xañ honneur am ndax yàlla nee na honneur am maa ko jox wala xat karam naa bani aadama dellu siwaat mu aaya jooju wa fadlalnaa wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa fadlalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdilan te nee na li ma bind yëpp man yàlla ñëpp laa fonk ñëpp am valeur ku ci nekk nag am nga mission booy dox ci kaw suuf mais ki ci ëpp doole valeur mission mooy doomu aadama kon doomu aadama kenn waru ko tuutal kenn waru ko sewal kenn waru ko sànni ca gannaaw kenn waru ko def lu dul soo ko gënee ëpp xel nga jàngal ko soo ko ëppee alal nga dimbale ko soo ko ëppee doole nga yanul ko wala nga téeñal ko sax yan ko mu yanu waaw te taxaw nag ci muy am promotion di gën a avancer di gën a jëm kanam ba mën a demal boppam comme ni ñu ne noonu la japonais yi doon wax xaw ma kan wala chinois yi xaw ma kuñ ci waxati naan balaa ngay may nit bés bu nekk jën jàngal ko nañuy nappe te soo ko jàngalee ba pare wutal ko caas ak dolinka wala mbaal ne ko nii la ñuy mbaale nii la ñuy nappe ak caas ba su amee ndawal mën ko yóbbu ca këram moo gën mu toog rek naan la loxo bi di la tàllal ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al yadul ulya xayrun min al yadi sufla nee na loxo bi féete kaw di joxe toujours moo gën loxo bi nga xam ni borom xam war naa xam nu ñuy jànge ba xam nu ñuy mën a taxawali dund bu barkeel te nekk ci seen diggu doole ba noppi tëdd rek ne duñu def dara dañuy tàllal loxo ba leen di jox te féete kaw moo leen gën foofu fii ci àdduna ëllëg ci àllaaxira ak bés penc ak àjjana ñoo leen fay gën kon nag maam Alaaji Malick loolu la doon woote maam Alaaji Malick ci dundam njàngale mi amul kenn ku mës a jaar ci moom te newoo jar ba kenn du la mën a dugal ci loo xam ni daf lay day indi waroo sa digganteeg yàlla wan na la diggante nit ak yàlla nekk na lu sacré lu sell lu tedd kenn du la jël jàngal la ba noppi nag di la gàllankoor nañ la bàyyi ak yàlla te di la ñaanal yàlla loolu moo tax sa turandoo sa papa Alxaaji Abdul Aziz sa wajur di sa maam di sa lépp dan na def burdu ca Tiwaawoon wéeru ci rawdu Cheikh Alxaaji Malick fa lañ ko daan jëkk a defee bu njëkk mu ni maa ngi leen di xamal ni day góor gu baax gu tedd gu sell gi tëdd fii su dellu si woon ëllëg indi beneen ngëm-ngëm wala beneen pas-pas wala beneen yëg-yëg bu mu am ba tax mu wax leen lu wuuteeg la alquran indi woon te mu leen ko daan nettali la hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu leen ko daan nettali mu indil leen beneen thèse bu bokkul ak thèse boobu ñaanal leen ko te won ko gannaaw ñaanal leen ko yàlla gàgganti ko jubbanti ko delloo ko ci yoon wi te teg ko gannaaw te doon na wax naan te dëgg genn la yàllaay dëgg-dëgg yàlla su fi Cheikh Alxaaji Malick doon wax dara loo xam ni doonul dëgg man Abdou Aziz sama fekkee ko su fekkee ni dëgg ga dañ ko tudde woon bant bu ñuy dóor ci boppu nit te yàlla moom ko naa ko dóor ci boppam te xam ni yàlla kenn du jël kenn teg ko ci kaw yàlla kenn du jël kenn di ko teg ci kaw yàlla waaw nit yàlla du juum ñi yàlla may immunité ismatu ba du ñu juum mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ku dul ñoom nag loolu mën na la dal waaw ba tax na kooku dañ naan ko kaa ñu dimbale la nga dellu si waat ci yoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax naan na nga dimbale sa mbokk moo xam sa mbokk daa tooñ wala ñu tooñ ko unsur axaaka zaliman aw mazluman waaw ñu ni ko naarifu kayfa nansuru axaana in kaana zaliman fa kayfa nansuruhu in kaana mazluman fa kayfa nansuruhu wa huwa zalimun ya rasulallah ne ko yow yeneen ci xam nañ ni sallallahu alayhi wa sallam suñu tooñee mbokk su amee mbokk bu ñu tooñ mën nañ ko dimbale ba nangul ko àqam jëmmalal ko àqam ba ko tooñ xam ni nekkul buur ci kaw nit ñi ba lu ko neex rek mu def ci biir nit ñi te kenn du ko wax loolu xam nañ ko ku ñu tooñ ñu dimbale ko waaye ku tooñ ni ñu koy dimbale mu ni ki tooñ ni ñu koy dimbale mooy nga ni ko hey nekkoo ci dëgg nekkoo ci yoon xëy na na ngeen ma baal ci kàddu gi nit ku beew nga wala juum nga doo ko tëb sax ne ko beew nga ndax l'islam sax xamul langage correction boo xam ni da nga koy corriger nit di ko xas ci kanamu nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam su daan corriger ku def lu jaaduwul ci biir saaba yi te ñëpp toog du tudd turu kenn wala mu indexé kenn wala mu stigmatiser kenn dafa naan lu ngeen xam ci aw nit woo xam ni nii la ñuy doxale nii la ñuy jëfe su ko defee que def jëf ji dana xam ni kenn tudd ko waaye moom message boobu
su ko defee day daal di jóg ci saa si ci pédagogie rasulullah sallallahu alayhi wasallam dem corriger la nga xam ni defoon na ko wala mu waxoon ko ba xam ni kenn matul yàlla rek a mat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla fa daf doon wax ci alquran ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin du noonu la di Seydi Pape Makhtar